Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokk yi fi teew yëpp ñoo leen di nuyu bu baax di leen siyaare góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di balu ak ñëpp it di balu ak ñëpp di ñaan yàlla tam di ñaan yàlla bis bii nga xam ne dañ ci fàttaliku sëñ Aliou ñoo ngi ñaan yàlla mboolem luñ fi ñaan ci alxuraan jàng ko fi ci ay xasaayit def ko ci ay salaatu ala nabi lépp yàlla nangu ko te ful ko te jotale ko ci kiñ ko doon defal di sëñ Aliou ndax sax sëñ bi dafa baaxoo woon bu daan ñaanal sëñ Aliou da ci daan boole sëñ Ahmati Ndodi ak sëñ Abdou Salaam kon ñooñu nga xam ne daana leen ci boole daana leen fasaale ci biir ñaan gi ñooñu itam ñu ngi leen ci yéene waale yàlla jotale leen ca yool ba te ful ko di ci yéene waale it mbooloo mi jullit rawatina bokk yi nga xam ne ñoom ñoo jóge woon fii ñoo dëkkoon Daaru Naim gi te bàyyi koo fi ndax dañoo wax ne nit ku baax soo ko dee liggéeyal dem ba noppi koo gis te fekk na booba yow lam la doon liggéeyaloo lépp yaa nga ca woon ba mu dem ñibbi àjjana bàyyi la kooku atte ku mu gërëm nga yore kooku atte ku mu gërëm nga yore te kon ñun ñëpp loolu yàlla dogal na loolu dal nañ sëñ Aliou ñun ñëpp loolu dal nañ sëñ Aliou dañoo nekk ak moom di ko liggéeyal moom dëkkinu rafet ba yàlla dogal mu xëy ñibbi àjjana bàyyi nu fi kon loolu ni ñu koy jàppe rek mel na ne kon ñun làq nañ ngërëmam lu ci dollee ko rek mooy nag lu baax du doy dégg nga lu baax du doy ba noppi lu baax it képp ku la ko bëgg a yombalal rek moom na la leere na da la ko bëgg a xañ yéenewu la ko lu baax munta yomb mboolem ñi nga xam ni làq nañ ngërëmal sëriñ bi te soo ko amee am nga ngërëmal yàlla wax naa ko fii keroog fii ci gannaaw kër gi ci daara ji nga xam ne daara ji sëñ Modou Moustapha la woon ba ci sëñ Aliou taalib bu bari làq nañ fi ngërëmal sëñ Touba loola li leen ko mayoon te duñu di nelaw rek ba am ngërëm de dañoo xaw a dee dañoo sonn trop musuñu am fenn soxla liggéey guddeeg bëccëg ba ngërëmal yàlla ñëw ci seeni loxo maa ngi fàttaliku rek maag sëñ Ibrahima yi ndox lu jafe woon la ci dëkk bi sëñ Aliou lu ne daj na ko ci ngir dëkk bi am ndox lu ne daj na ko yàlla xam na ko boobu tracteur bi fi ne mbànd mi bu dem day dem rooti bu ñëwee simila ak sala mu jeex mu ne ko delluwaatal
di ñàkk xaalis bu bari di ñàkk carburant bu bari ngir waa dëkk bi naan ñu dem ba loola suñu borom jeexal ko forage bi ñëw forage bi mu ñëwee ci ak xereñam maanaam ak li ñuy wax ci nitu yàlla rek bi ñu defee forage bi ci ingénieur bi xaw a yeex a ñëw nga xam ne moom nit ku weex la boobu ingénieur bi dafa yeex a ñëw maanaam rendez-vous bi mu joxoon sax daf ko faussé woon ñu di ko xaar ñu ñëw yëgal ko sëñ Aliou keroog fii la jógee li may wax leer na sëñ Ibrahima yi mat nañ ci seere fii la jógee dem ba fële ci fa forage ba ne ndax catul maraaki ci la wéex ne fii di ma des na ko fee def ñu gas ko rek ndox ba bënn ñu woon ñu jógee Njëlofeen di jàng alxuraan ji ak yeneen daara yi nga xam ne ñëw nañ fi yëpp tamit ñoo ngi leen di sant ñu jóge ci yeneen dëkk yi bàyyiwuñ kenn suñ band jóg mi moom itam muy ku bëgg Cheikh Moustapha ku bëgg sëñ Aliou moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm mi ngi fi boobu ba nëgë ni mi ngi fi wax dëgg yàlla ànd koog ñun te it nii rek la ko daan defee saa su ne kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm waaw di sant it ñëpp waa dëkk bi góor ak jigéen mag ak ndaw di sant sëñ Mohamed moom itam gis nañ ne wax dëgg yàlla taxawaayam rafet na ci ku bëgg Daaru Naim ma ngi nii lépp luñ fiy def wax dëgg yàlla day ànd ak ñun taxaw ci jàpp ci loolu ñu ngi ko ci sant bu baax a baax ab taxawaayam rafet na trop te loolu lépp da koy def ngir bëgg lu baax rek moo tax mu di ko def te lii it mën naa ko wax ndax dama cee teg sama bopp kon noo ngi leen koy seeral noo ngi lay ñaanal bu baax sëñ Am Mohamed noo ngi lay ñaanal yàlla bu baax rek ndax xam nañ liggéeyal sëñ bi moo la ñor ñoo ngi lay ñaanal bu baax rek yàlla defal la ndimbal ak xéwal kon daal ñoo ngi sant ñëpp rek waaw di gërëm ñëpp rek di ñaan yàlla ngeen yàgg koo taxaw waaw di ñaanal sëñ Cheikh it bu baax a baax yàlla defal ko jàmm ak tawféex ba li mu yéene ci dëkk bii ndax xam nañ ne ku bëgg Daaru Naim la ñu ngi koy ñaanal yàlla ba li mu yéene ci Daaru Naim lépp ndax lépp li ngeen fi gis nii lépp li mu wax moom la kon noo ngi koy ñaanal yàlla bu baax rek yàlla gën a féq aw fanam yàlla mu bàyyee ko sagoom ba li mu yéene Daaru Naim yéene ñu ko lépp rek yàlla defal ko waaw kon ñoo ngi sant ñëpp rek di gërëm ñëpp waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sangam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal Serigne Cheikh mu Serigne Aliou suñu borom yàggal ko fi lool mu yàgg ñoo taxaw di ñaanal suñu sang bu tedd bi Cheikh Ibrahima Mbacke mu yàgg suñu kanam lool ñu ngi santaat bu baax a baax yàlla suñu borom bam ñu may ak fekk ak tal ban mën a taxawee bis bii nga xam ne suñu jàmbaar ji lañ koy defal muy Serigne Aliou di ñaan suñu borom yokki leeram tax ñu si barkeem di ñaan fan bu gudd ak wér ban yàgg koo mën a taxawee di santaat président bu baax a baax ci taxawaay bu am solo bii. wax dëgg neex yàlla gis nañ seen liggéey ci kër gi te rafetlu nañ ko te heure bu ñu leen soxlaat dagg nañ seen yitte yëpp ngir ñëw teew muy guddi muy bëccëg ak bis bu mu mën di doon noonu lañ koy ànd ak ñun mu jaral leen dagg seen yitte yëpp bu doon ñaari fan yi noonu lañ koy ànd ak ñun te dara ñorul leen lu may jëmmi sëriñ bi rek jëmmi sëriñ bi kese kon nag dañuy ñaan suñu borom yokku leen defal leen fan wu gudd ak wér xéewali saawan baawan. maa ngi nuyu suñu mbokki daayira yi di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi te wér di ñaanal njabootu sëñ Aliou Mbacké gépp ñu yàgg fi te wér ak sëñ Ibra Mbacké ñu yàgg fi te wér maa ngi gën di soññ waa daayira bi waaw maa ngi leen di soññ bu baax a baax ñu gën a góorgóorlu te xam ne tànk sëñ Touba moom ca kanam rek waaw amul tànk ginnaaw. di leen sant di leen gërëm sant gi nag maa ngi koy njëkkee ci Serigne Ibrahima Mbacké jiite nañu boot nañu te nag
yàlla na ko yàlla defal li mu bëgg yàlla na ko yàlla may li mu bëgg te yàggal ko ci suñ kanam di ko ñaanal wér gi yaram waa daayira bi nag sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen بالفرقان ربي المعين ملكت الناس يا وساسة الليل أعز من دنيا وساجر الجنان وانقاد لي هوى ولي سبى الجنان وداني الأبرار بالغرايا وانقاد لي بالانتهى الخرايا رافقني إلى الجنان نجيم ولي سواي سوسع الرجيم